xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Guy Marius Sagna di akub député biir assemblée nationale daal di féetewoo ci parti bi di Pastef yëkkati nay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne yoonu réewu Sénégal que mu neex ko que mu naqari ko par la force dina daal di jàppale ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall te teewoon alalu réew mi di ko daan luubal ba li ni mel daal di sabab ba tey ci réewu Sénégal bu tawee nit ñi di dëkk ci ay mbënd. si li ni mel fii di Guy Marius Sagna ne ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi 2012 jàpp 2022 dañoo lancé woon akub plan ngir daal di fexe pour réewu Sénégal ay inondation daal di fiy jeex ba faw. nee nag si li ni mel xaalis bu takkoo takku le régime président Macky Sall jëloon daal di koy dugal ci li ni mel ndax jëloon na lu tollook 766 milliards de francs CFA daal di koy dugal ci projet boobee ne projet boobee nag dafa concerné woon ay plan d'assainissement ay plan de drainage waaye tamit dafa concerné woon ñi nga xam ne dañ leen a war a daal di dëkkalaat ginnaaw bañ leen jëlee fi nga xam ne moom lañ dëkkoon te mu nekk ay zones yoo xam ne bu tawee foofee day am ay mbënd yu métti métti waaye ne nag lu leer ba am moom mooy que ne plan boobee président Macky Sall nasoon ci réewu Sénégal dafa mel ni comme plan yëpp yum nasoon ci réewu Sénégal ndax ne plan boobee amut woon benn transparence bu ci amoon nee nag loolee moom moo jur ba tey ci réewu Sénégal bu tawee mu am ay mbënd yu méttee métti am ay sénégalais yi nga xam ne duñ mën a tëdd nalaw duñ mën a daal di yendoor ndax ci ay ndox la ñuy daal di nekk donc ne lu leer ba am moom mooy que ne yoonu réewu Sénégal nañ taxaw temm daal di identifier ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall te di daan luubal alal boo xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk te li ni mel ba tey muy continuer di jural ay guuta ñoo xam ne ñoom ñoo yeewoo ci réew mi nee nag mu neex réewu Sénégal mu naqari réewu Sénégal dina daal di dox ci tànk yooyee bañ daal di jàpp ñi nga xam ne dañ doon luubal alalu askan wi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.